soxna Maymunatu Mbàkke njaareem la gënee àdduna si atum 1925 kon ak weer la def ak Serigne Touba kon miinu ko waajur bu jigéen di soxna Xarit Silla ñu gën koo xam si soxna Xarit Daaru soxna May nag amul kenn ku mu bokkal ñaari waajur ci njabootu Serigne Touba gi sëriñ bi tuddee ko kenn si soxna yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Serigne Modou Moustapha moo ko yar taxaw si moom taxawaayu waajur moo ko yóbbu it Daaru Muxti jox ko rakkam ja Serigne Cheikh Awa Balla mu am Ceerno Birahim mu dëkkoo ko mu am fa ñetti bant di soxna Bali Mbàkke soxna Mam Faati Mbàkke Serigne Modou Mahfous Mbàkke mi xalifaam Serigne Mouhamadou Fadil Mbàkke nee na ko nekkoo nga nekk Daaru Muxti mboolem njabootu Serigne Touba gi bég nañu si yow gërëm nañu la Serigne Touba yi bég na si yow bi mu nekkee Daaru Muxti ba sa atum 1950 si la am ndigal Serigne Fallou di màggal guddig Laylatul Qadr soxna Maymuna Mbàkke moomu mi ngi wàcc liggéey jeudi 4 février 1999 Serigne Saliou Mbàkke wax Serigne Murtada mu taxawu ko ñu denc ko si armée Touba yi yal na ko yàlla dolli ngërëm clair barke Cheikhul Khadim